yoon wax na xamna len ay fenket la ñoom ñep te ñoom ñep la xam yow ñu ko nek tegg na ak ñu ak yow ñoom ñep la xam et non pas entrer ma wax lool mo xamna xamna ko et non pas entrer ñoom ñep tay mu xol attends dina photo benn benn liste ci li nga xamantene jot na len gis mu ñu nonu suma la ko waxe sa je vois pas mon croire ni di ay doomal mo tax ils n'ont pas entré parce que dañu fogné ben une petite gamine lañ nekkal bo xamantene xamul dara def la et tout ça té xamuñu lepp luñu def xamna ko dama len baye ci biir rek mu ngi nono nak légui nak baye ci biir bobu nak tañ xamné ñom ay fan la légui nak par force nak mu neex mu nakaré dafa jot ci table ngalé len ya ngi may dégg terrain bi soxla wu mako dama nga bëgg ngeen jox ma tabax pour sama famille Attends, moi, Et il y a, je sais, non, non, le ministre de la Finance, je sais pas, Monsieur Diop, je sais pas. Il y a Pape Samba Diop, Peter Ladjouf, commandant Brimofal, il y a Bougan Gaitani, il y a Maître Abloukadi, il y a Maître Abdou Djeilani Kan, il y a Mamo Diallo, il y a Krikou Abdoumbou, il y a Ali Ngundiaye. Kon Bougan, personne n'est au courant de rien xam nga man bougan waxon na len amna lumuy liggéey gouvernement bi xam nga waxon na ni motax manela sen goor dina dan te suma ñoy liste bi yow la koy denk nga teyel mako bo bon moment lepp lo am ci secret dama lay wax dama koy yob dama ko bass xubay fi ñuy vérifier dama gis ñi ay doomu xaram ne lepp lo am ci secret moy sa nganna yow suñ la bëggé sank wala ñu bëgg la ray man xamna né suñu mujjé ak yow dañ lay bëgg ray ba wi mo